أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. tey lu ñuy jàng mooy sujootu jamaj. ki nga xamante ni daa dolli si julleem naka la koy defaree wala ki nga xam ne daa wàññi si julleem naka la koy defaree loolu la ñuy wax jamaj, loolu la ñuy jàng. baabu sujuudi sahwi lii mooy bunt bu lay béralal sujuudu jamaj. wa sujuudu sahwi sujuutu jamaj sajidataani ñaari sujuud la qabla salaami njëkk salmal in naqasa bu wàññee sunnatan sunna mu akkadatan bada bu ñuy feddali. mu ne bu fekkee ne danga wàññi si julli gi da ngay sujuud qabla salaam, ndigam sunna mu akkat moom nga wàññi. kon dafay baax nga xam sunna mu akkat ak sunna yi nga xamante ni nekkul sunna mu akkat. sunna yi nga xam ne attee mamdub la ñu amee day baax nga xàmme leen bu baax. yatashahadu dana mu taaye lahuma ñeel ñaari sujud yooyu wa yusallimu dana mu sëlmal minuma tukkee si ñaari sujud yooyu. gannaaw bu taaya ba taay bi yegg day sujud ñaari sujud bu sujootee ba pare mu toog taayawaat ba taay bi yeggal mu sëlmal. wa in saada bu dollee sajada na sujud baada salaamihi gannaaw sëlmalam. bu fekkee nag tey nag dolli la amee jamaj bi juum bi dafa amee si dolli, kon day taaya ba yeggal mu sëlmal sujootaat taaya door a sëlmal. moo tax ma ne wa in saada bu dollee sajada na sujud baada salaam. kon ku wàññi si julli qabla salaam lay sujud, ku dolli si julli baada salaam ndigam dafa wàññi sunna mu akkat. wa in naqaso bu wàññee wa saada bu dolli sajada na sujud qabla salaam yi njëkk sëlmal. bu fekkee ne dafa boole dolli ak wàññi kanaa kon day mel ni ñaari sujud moo ko war. mu ne déedéet waaye li muy def mooy day sujud qabla salaam li annahu ngir naka qabla salaam yuxallibu dana mu notal jaaniba naqsi wàllak wàññi ala jaanibi siyaadati si wàllak dolli. bu boobaa day sujud qabla salaam gi dana mu doy dana doy wàññi bi aussi tamit dana mu doy dolli bi. moo tax ne wa in naqaso bu wàññee wa saada ta mu dolli, maanaam exemple julli gi rakkan bu njëkk bi dafa jàng fatiha te jàngut saar, kon de wàññi na saar. waaye nag julli gi ñeent la mu def ko juróom, kon boole na dolli ak wàññi. nu mu koy defaree mooy da koy sujootal qabla salaam mu doy. wa saaxi jamaj fi solaati si julli ala salaasati aqsaamin aji amee la si ñetti xaaj. jamañ nag si julli ñett kese si la mën a amee. taaratan léegoo léeg yashhu dana mu jamajee an naqsi fardin si wàññi farata min faraidi solaatihi si faratay jullem. léegoo léeg nag jamaj dina am benn day wàññi jamaj bi day amee si wàññi farata si julli. mu ne falaa yujbaru defut ko jàng bi sujudi si sujud wala bi sujudi zahwi si sujudu jamaj wala budda deet ak jaas minal ityaani si dikkee bi si farata boobu. farata nag ku ko wàññi si julli amul lenn luñ la wax ne moom moo koy defar naan la sujud sàngam moo koy defar déedéet. moom daal li koy defar mooy fexe ba indi farata bi rek. exemple danga taxaw commencé jàng saar bàyyi nga fatiha nga dem ba rukon sa xel dañ na rakkan bii kat nga rukon nii de jàngoo saar da ngay siggiwaat. boo siggee jàng saar dal di jàng fatiha jàng saar door a rukon, wala yow da nga jàng fatiha ak saar ba noppi rek rot sujud. ba nga rote di sujud sa xel dañ ne rukon boobu duñ la wax naan nangam moo koy defar lu mooy da ngay jógaat taxaw jàngaat tuuti si alquran rukon siggi door a sujud. kon loolu daal mooy fatiha. lépp luñ na ne fatiha la kooku duñ na ne lii moo koy jàng. moom daal amul lenn lu koy jàng lu mooy farata bi daal day ñëw. moo tax mu ne wa saahi jamaj fi solaati si julli ala salaasati aqsaami amee na si ñetti xaaj. taaratan léegoo léeg te mooy jamono yasxu da nga jamajee xan naqsi fardin si wàññi farata min faraidi solaati si faratay jullem. falaa yujbaru defu ko jàng. mu ne loolu deesu ko andil benn sujud bi sujudi sawi si sujudi jamaj wala budde deet ak jaas minal ityaani si dikkee bii si farata ba. farata bi daal lu mënul ñàkk la da dañu ko dikkee. wa in lam yadkur bu fàttalikut daalika farata boobu xataa salama ba mu salmal wa taalata mu yàgg batala di yàqu na solaatu julleem wa yebtadi uhaa na tàmbaliwaat julli ga. farata nag kenn si faratay julli boo ko fàttee ba julli gi ba nga salmal nga dem ba si yàgg sa xel door ko daj bu yàggee rek julli gi day yàqu. li ngay mën moom mooy commencé waat julli gi
waaye kooku moom duñu ko jàngee nen moo tax wa in lam yadkur bu fàttaliku zalika farata boobu xatta salama ba musalmal wa taale ta mu yàgg batala di yàqu na solaatu julleem wa yabtadi uha dana mu ko tàmbaliwaat kon loolu mooy jamaj bi nga xam ne mooy amee si farata moom daal dikkee rek bu fekkee ne dikke woo ko ba salmal ba saxal yéex koo daj julli gi yàqu na da ngay commencé waat kon loolu mooy benn xaaj bi wa taaratan léegoo léegi yasxu dana mu jamajee an fadilatin si ngëneel min fadaili salaatihi si ngëneeli julli léegoo léegi nag jamaj bi day amee si fadila lu mel ni da ngaa bàyyi qunnuut wala rabbana wala kalhamdu wala benn kabar wala lu mel noonu moom nga bàyyi lépp luñ la jàngal si gannaaw ne la fadila la boo ko bàyyee si julli loolu lay wax mu ne wa taaratan léegoo léegi yasu dana mu jamajee mooy dana mu juumee an fadilatin si ngëneel min fadaili solaati si ngëneeli julli kal qunuuti niki qunuut wa rabbana wala kalhamdu wala bàyyi wax rabbana wala kalhamdu wa takbiratin wala bàyyi kabar waaxidatin bay benn wa sibi salik wala lu ni dog loolu moom daal dafa bàyyi jàng qunuut wala mu bàyyi rabbana wala kalhamdu wala sax moom dafa am benn allahu akbar bu mu waxut si julli gi mu ne fala sujuuda de sujud alayhi di ko si war fii shay'in si dara min taalika si lii loolu nag duñu ko sujootal dara duñu ko sujootal xabla duñu ko sujootal baada parce que ngëneel amul doole ñi koy sujootal wa mata sajada waxtu sujootee li shay'in ngir dara min taalika si lii xabla salaami njëkk salmalam batala diaquna salaatu jullem wa yabtadi uha dana mu tàmbali waat julli gi bu fekkee dangaa bàyyi rabbana wala kalhamdu wala julli gi jàngoo si xunnut wala dangaa bàyyi benn allahu akbar wala lu di doog loolu lépp luñ jàng si gannaaw ñu ne la fadila la nga bàyyi ko nga ne da nga koy sujootal xabla salaam boo ko defee si julli gi yàqu na ndax dangaa def lu ñu la sant te loolu dolli la kon loolu day yàqu si julli gi ndax dolli si tayef lay doon moo tax mu ne wa taaratan léegoo léeg yasuhu dana mu jamajee min fadilatin walis ngëneel min fadaili solaati si ngëneeli julli kal xunuuti niki xunuut wa rabbana wala kalhamdu ak wax rabbana wala kalhamdu dafa bàyyi xunuut wala mu bàyyi rabbana wala kalhamdu wa takbiratin wala kabar waaxidatin ba benn wa sebi saalika ak lu niroog loolu kon fala sujuuda de sujud alayhi di ko si war fii shay'in si dara min taalika si loolu wa mata sajada waxtu sujootee li shay'in ngir dara min taalika si loolu qabla salaam njëkk salmal batala yàqu na salaatu julleem wa yabtadi uha dana mu ko tàmbali kon ñett lañ la wax ñaari nag moom wax na ko te mooy farata moom ku ko bàyyi doo ko mën a sujjootal li ngay def rek mooy dikkee ko beneen bi mooy ngëneel ku ko bàyyi doo ko mën a sujjootal dara ndax da amul doole ñu koy sujjootal te boo ko sujjootalee qabla salaam sa julli day yàqu kon lan moo des mooy sunna mu ne wa taaratan léegoo léegi yasxu dana mu jamajee an sunnanin walis bàyyi sunna wala an sunnanin walis sunna min sunnati solaati sunna julleem léegoo léeg jamaj bi day amee si bàyyi sunna ka suurati ni ki saar maa umil qur'aani ànd ak fatiha lu mel ni saar bi nga xam ne mooy topp fatiha moom nga bàyyi aw takbiratayni wala da ngaa bàyyi si julli gi ñaari kabar aw tashahudayni wala ñaari taay yëpp nga bàyyi aw julus wala toog lahuma ñeel ñoom ñaar wala sax ñaari taay yi seen ñaari toog yëpp nga bàyyi taay yi moom am na maam taay yi benn amul si wama asba salika wala du ni rek loolu mu ne kon fal yasjud na mu sujjoot li salika ngir loolu bu fekkee nag sunna nga bàyyi moo xam da ngaa jàng fatiha jàngoo saar wala da ngaa bàyyi si julli gi ñaari allahu akbar wala taay yi sax ñaari taay yi dafa si benn wala seen toogaay yi si boppam moo amut wala lu ni dog loolu mu ne kon da ngay sujjoot ngir loolu lan ngay sujjoot xabla salaam ndax da ngaa wàññi si julli gi te waxoon na la ku wàññi sunna mu akkat day sujjoot xabla salaam mu ne wala yafuutu du faat al baadi yu sujud bay kaju baada bin nisyaani si fàtte lépp luñ la wax ne sujudu baada moom lañ koy defal kooku nag du faat ñu ne comme ça ñu ne la heure sangam bu ko saxal dajee day fekk mu weesu déedéet wa yasjudu dana mu sujud baada wala zakarahu bu ko fàttali ko baada sahrin ci gannaaw weer wala zakarahu donte fàttali ko na ko baada zahrin ci gannaaw weer am na ko wax wala baada amin kon dalay xam ne loolu du wees min solaati si jullem donte da ko fàttali ko si gannaaw weer ba mu jullee du tee dina ko sujjoot li tax mooy sujjootu baada salaam toroxal saytaane la ñu si jublu te toroxal saytaane moom du weesu moo tax saa bu ko sa xel dajee rek da nga koy sujjoot ngir toroxal saytaane moo tax mu ne wala yafuutu du faat al baadi yu sujjoot bay kaju baada bi nisyaanin si fàtte wa yasjudu dana ma ko sujjoot wala sakarahu donte fàttaliku na ko baada sahrin si gannaaw weer min solaati tukkee si jullem walaw qaddama bu juumee jiital as sujuuda sujjoot al baadiya bay kaju baada aw aqara wala mu juum yéexee as sujuuda sujjoot al xabliya bay kaju xabla aji sa awu doy ka saalika loolu
dangaa def si julli gi luy war a sujjoot baada nga juum sujjoot ko xabla kon tamit du jar ngay sujjootaat beneen sujjoot wala dangaa def lu war a sujjoot baada lu war a sujjoot xabla nga juum ba sëlmal kon tamit boo ko sujjootee baada dana mu doy ndax lépp lu jege mbir rek dañu koy jox atte mbir moom wala qaddama bu juumee jiital as sujjoot al baadiya bay ko jub baada aw aqara wala mu juum yeexee as sujjoot al qabliya bay ko jub qabla ajsaahu doy ko saalika loolu wala tabtul du yàqu salaatu julleem alal mashhur si wax ja gën a siw loolu nag lu ñu wax mooy li gën a siw du yàqu exemple dafa bàyyi fatiha dafa bàyyi saar exemple saar mu ngi am ñetti sunna ndax saar sunna la jàng gi nga koy jàng sunna la yeelu bi wala bi la sunna la kon bu bàyyee saar da ngay gis ne bàyyi na ñetti sunna léegi ñetti sunna yooyu ñu ne la sujjootal xabla salaam yow na nga dem ba sëlmal fàtte xabla bi kon boo ko defee baada tamit dina doy wala da ngaa dolli si julli gi benn sujjoot ñu ne la ko dolli day sujjoot baada léegi nag yow nga dem taaya ba taay bi di wàjjee nga sujjoot xabla kon tamit dina doy loolu la wax wala qaddama bu juumee jiital as sujjoot al baadi bay ko jub baada aw aqara wala mu juum yéexe as sujjoot al qabli bay ko jub xabla aj saawu doy ko saalika loolu wala tabtul du yàqu salaatu julleem ala al mashhur wa man lam yadri ko xamul maa solla la mu julli waale salaasan ñetti rakan la awis na tayni wala ñaari rakan fa innahu naka moom yabni dana mu jokku alal yabni mooy dana mu jàpp alal aqali si lu gën a néew waaw bu ko defee bu fekkee ne day julli ba si yàgg muy xel mete ñaari rakan la am wala ñett day jàpp lu gën a néew ne loolu la amaale ndax lépp loo xam ne farata la si jaam sikk du si doy wa yaati mu dikkee bi maa li nga xam ne sakka sikk na fii si loolu boobaa nag bu loolu ne ñett lay xalaat wala ñaar day jàpp ne ñaar la mu indi ñettal wa yasjudu mu sujud ba'da salaam bu ko defee mu sujud ba'da salaam ndax amaana dolli am si wallaahu suñu borom a'lamu moo da aji xam wa man lam yadri ko xamoon maa solla la mu julliwaale falaasan ñett la awis na tayni wala ñaar fa innahu naka moom yabni dana mu jokk alal aqal si lu gën a néew wa yaati mu dikkee bi maa li nga xam ne sakka sikk na fii si loolu wa yasjudu mu sujud ba'da salaamihi gannaaw sëlmalam والله سني برو أعلم مود أجا خم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين